asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk te nga xam ni seetlu ngeen ni bari na ñu koy salfaañee ci jamono yi ñuy toll ñu bëgg leen a wax rek ci leeral fan la loolu tàmbalee ba agsi tey ji histoire àddina mi ngi tàmbalee ci suñu maam Aadama ak Awa ba nga xamee ne wàcc nañ ci kaw suuf Iblis di seen ñetteel li leen fi wàccee woon xam ngeen ko mooy Aadama moo weddi ndigalu suñu borom yóbbaale ci Awa wala nga ne Awa moo weddi ndigalu suñu borom yóbbaale ci Aadama ala kulli xaal Iblis mooy ka nga xam ni moo leen dugal ca loola ndax moo leen nax moo leen wor ba ñu def lu safaanoog ndigalu borom bi ba loola amee ñoom tuub nañu suñu borom jéggal leen toroxlu nañu suñu borom jéggal leen Iblis yàlla nañu yàlla musal ci pexeem moom daldi lànk ne du tuub yamul ci ñàkk tuub ga mu dëkk suñu borom ne ko yow de suñu borom génne nga ma ci sa yërmande yow de toroxal nga ma waaye Aadama mii ak njabootam Awa mii ak njabootam ba bés bi ñuy daje siwaat ak yow ci bésu pénc ma danaa fexe ba dox seen diggante ak jaamu la danaa dox seen diggante ak topp sa ndigal loola ba mu ko waxee pexe mum ca xam ma ngi ko cay def ba àddina sosoo ak léegi pexe yooyu bokk na ci poñetu àddina yi mu bëgg loola ko nag dugal ko ci sa biir xol ay otoog ay kërëg ay terrain ay avion poñetu àddina yooyu la lay bëggloo te loo ko gën di bëgg di ko gën a wut te loo koy gën di wut di gën a ñaawal wutin wa loolu lay jëkk a tàmbalee ak yow ña ca des mu dugal leen ci yàlla tere na lii ni mu ko defoon ak Aadama fexe leen ba def ko muy fen di sàcc di njaaloo di tooñ di bew di rëy di soxor di iñaan mu fexe ba jikko yooyu mu dugal ko ci sa biir xol bi ko ñetteel mooy day fexe ba li la yàlla sant nag moom ci lu baax mu dox sa digganteeg jëf ko wala boo ko mënta bañ a jëf nga jëf ko jëfin wu bon wala bu fekkee ne nag mucc nga ci jëf ñàkk koo jëf ak ñàkk koo jëf jëfin wu bon mu nawloo la sa jëf ba nga xam ni jëf ja day mujj tàbbi ci ngelaw mu bokk ci ay pexeem itam ba tey nee na di la won loo xam ne lii day mel na lu baax te fekk du lu baax mooy la muy wax naan qul hal nunabbi'ukum bil axsarina amalan allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa maanaam day fexe ba jëf ji ngay jëf moom Iblis mu rafetalal la ko jëf ja du laal lenn ci diine waaye da koy dugal ci biir diine lambe ko koddaayel diine rafetal ko ci say bët ba nga xam ne loola yow dootoo ko bonal bu ko defee nag nit lu mu bonalul du ko bàyyi wala bu ca nekkeet du jàpp ne lu bon la loolu yépp ci pexem Iblis la bokk yi nga xam ni moom it lal na ko bi yées nag ci ay pexeem nag mooy dafa am ñoñam moom Iblis am ay gaayam am ay jegeñaaleem am ay liggéeykatam yoo xam ni yii dajjaal lañu dajjaal mooy la ñuy woote ak la am bokkul moom la tubaab di wax tartuffe faux dévot nga xam ni dañuy xëy di la woon ay xarbaax ak di woote wilaayaak di wax waxi xam-xam ak waxi sañ-sañ ak te dara du ca dëgg lu ñu wax nag indi aaya alxuraan wala ñu indi xadis nee ñu di ko wëlbatee nu mu leen neexe soo leen gisee ci seen zahir dañuy wax waxi liggéeyal lislaam xeexal lislaam taxawal lislaam te dara ñoru leen ca dara ñoru leen ca dara ñoru leen ca ña nga ca la nga xam ne moom la Iblis waxoon rek fa bi maa axwaytanii
la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin nee na yow de yàlla yaa ma génne ci sa yërmande yaa wàccee sama garaat yaa ma toroxal danaa fexe de moom ba toog ci sa digg yoon wax siraatul mustaqim képp koo xam ne kii bëgg na caa jëm ma féréwli ko nee na yow yàlla day sa jaam yooyu dana leen jóge kanam jóge leen ginnaaw jóge leen ndeyjoor jóge leen càmmooñ bés bu ñuy daje ci yow daje seeg yow ñi ëpp ci ñoom du ñu doon way sant jamono jooju day mel na tey jii la gën a mel na tey la agsi nag ñoom seeni pexe mooy boole lu bon ak lu baax mélanger ko ba dootuloo xàmmee lu bon li ak lu baax li lu bon la ñuy boole ak lu baax jaxase ko ba dootoo xàmmee lu bon li ak lu baax li seen njàlbeenu mbir sax image bu rafet lañ lay won col gu yiw waxin wu yiw ndekk ca zahir ba am na lu ñu lal ndëgg sërëx nga xam ne ñi gën a tane ci xam-xam laluk caay-caay te bokk ca ñooñu dañuy yomb ci ñoom ñu féréwli ay nit ka ca tane woon sax aw ay mooy ki nga xam ne kii xam-xam ba bariwul waaye bu foraatoo as lëf foofa moom day daal di doon poson lay doon moom li ëpp ci suñu réew mii ñi ci bindoo boobu façon dañuy juddoo ci këru diine yaroo ci këru diine màgge ci këru diine léeg-léeg sax seen way jur ya dañuy doon ay nit ñu mucc ayib ñu baax ñu sell ñu yiw ñu bari xam-xam ñu ragal yàlla gëm yonent bi te rafetal seen digganteeg seen ñoñ nga xam ni ñi nooy bopp te réer dañuy yaakaar ne ñooñu waruñoo mën a wax lu wërta jaar ci yoon moom la ñuy wax tubaab di wax voix autorisée dañuy yaakaar ne daal ñii ñoom waruñoo mën a wax nag lu tegwul ci yoon dañuy am passeport ni ñu koy waxee te crédibilité nga xam ne ñoom jàpp nañ ne prédisposition au bien maanaam jàppandalu baax dafa am ci ñoom ñooñu ñoo gën a dangereux ñoo gën a bon parce que tey jii su doon koo xam ne kii mbub ma daa woyof xëy na xamuñu ko miinuñu ko kooka réerale mën naa am ak réeralem du bari waaye koo xam ne kii dañ ko askanale fu ñu yaakaaroon baax yaakaar fa yiw yaakaar fa njub yaakaar fa sell yàlla yaakaar fa sellal kooka pour mu réeral mbooloo day yomb ci moom lool day yomb ci moom dara lool bu ko defee nag nit ñi dañuy yaakaar ne ku ragal yàlla la fekk booba ragal yàlla ga amut xam-xam ba daanaka xam-xam la gën a nuru ni ko sëñ Saam rahmatullahi alayhi doon waxee nga xam ni rëy danga koy jëkk a gis ci ay jikkoom ku bëgg àddina lay doon foo ko fekk rek mi ngi jéem a wàccee ñi ci des di yéegee boppam su ñuy wax nag nit ku dëng nag te jubadi kuy wër soo agsee ci moom mën nga caa téye ndax jikkoy jubadi yépp a ngi ci moom tooñkat lay doon ku beew lay doon ku rëy lay doon ku soxor lay doon nag ku néeg waaye waxam ja moom bu jibee day mel na lem ku mel noonu daanaka moom la arab di wax naan daalun mudillun dafa sànku tey sànke mooy ki nga xam ne kii dafa am feebaru sëqat aliyaasu billah nekk ci biir kër gi nëbb ko naan damaa soj damaa xurfaan di sëqat di naan ca pot ya di lekk ca bool ya ba wàllu ko waa kër ga yëpp bu waa kër ga dofee na ñoom it dañ naan xànnaaral naan ko demal nga baxal ngeer fekk booba ma nga leen di rey te yëguñu ko bala ñu koo yëg rek comme commencé sëqat léeg-léeg sax bu ñu commencé sëqat naan ko wàll nga ñu xurfaan de fekk booba lu bon la leen wàll noonu iblis bone woon di wax naan yàlla réeral nga ma weddi nga ma toroxal nga ma waaye danaa yóbbaale noona moom it mooy doon taxawaayam yàq ba nga xam ni moom la iblis yéene woon moom da ko ciy jàppale wàllam boo bëggee gis iblis rek jarul nga koy wëri xoolal jëmmi kooka rek ci waxam ci jëfam ci zaahiram lépp ku xam iblis da nga xam ni kooka soriwul ak moom rawatina nag ci
waxtu yi nga xam ni ci la ñu gën a soxla waxu diine mel na weeru koor mel na bërëb yu sell ya fu ñu daje daal di bëgg a wax lu baax dana fa indi loo xam ne lii jotewul ak yiw ak njekk bokkul ak diine dara. kooka nag danger bi nga xam ne moom lay doxal balaa gën a garaaw dafay dajanteeg nag ñoo xam ne ñi ñoom dañoo pare woon pour xeex diine te ami moyen nag te amuñu buntu ba, ñoom amuñu xam-xam ba, wala ñemew ñoo jàkkaarloog diine face à face. ñu jël kooka nag moom ràng ko jox koy moyen mu yàq diine di propagande lu bon, di propagande njaaloo, di propagande doyadal diine, di propagande mooy yàlla, di propagande lépp loo xam ne lii dafay xajamal diine, di yàq ngor, di yàq njekk. nga xam ni kooka day daal di sawar nag ci gën a mën a yàqati nag la mbër ma doon wax naan ku daan wër ci mbedd rek di xeex di tojantey gémmiñ di damantey bañ di pattantey bët te kenn fayu la, buñ la nee kaay xeex ñu fay la, xam nga ne doo dégloo. ñooñu noonu la ñuy mel, cookool la ñuy def, foo gestu gis leen. li ciy firnde mooy ñun de suñum réew ñi ci mel noonu ku ne foo gestu gis leen. dafa mel na nit ñeet ñu mel noonu la ñu gën a xemem, parce que tam Iblis day am mbooloo moo xam ni fawu ñooña ñoo koy ñoddil, waaye ñoom it aliyaasu billah dañ cay topp. yàlla bu ñu yàlla boole ca ñooña ñun. alhamdulilah rabbil alamin li jara sante mooy ku dugg ci réseaux sociaux yi gis xale yi di wax di commenter di nga xam ni ñoom ñi ngi gëlëmal, ndax léeg-léeg nga gis ku commenter sant leen gërëm leen, waaye benn nga cay gis gestu gis fukk wala fukk ak juróom wala ñaar fukk yoo xam ni lañ leen cay yàq weñ wu ca tag dee. kon nga xam ni kon ndaw yi ñoom sànkooguñu, bu amee ñuy demit am na ñuy résister ba tey ils tiennent debout. kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem ñooñu mu waxoon ne ko nag tontu moom Iblis mooma ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. sama jaam ñi daal, waxuma jaam ñi nga xam ne moom laa bind de du ñëpp, déedéet, sama jaam ña nangu ne maay seen buur di ma jaamu tey sellal, ñooña day mënaloo ci ñoom lu bare, doo am ci ñoom benn sañ-sañ, doo am ci ñoom benn kàttan. yal na nu yàlla boole ca ñooña. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.